kon nit bu fekkee ne moom xamul boppam amut xam-xam yaruwut di tooñ kooka loola def naa ne ñam tooñ ñoom la ko seqal te tooñul ñun murid rek confrères yëpp la tooñ te dañ leen tudd nommément kon nag kooka la mu def xam na ko te it mën nañ ko faj nous sommes nag des républicains droit bi muy wax da jàng nañ ko dàquñu ko jàng nañ ko dañ ciy diplômé ay républicains lañ xam nañ droit xam nañ état fajaluñ suñu bopp waaye dañoo tooñ nag nuñ ko waxeeti mbéjum kanam nag borom na ko fajal boppam. danay wax ne ci exemple lu may comparé du bokkul sax ndax ñun dañuy service sécurité mais chef d'état bu doon romb fii nga tëb saaga ko mbaa nga yor jaas jëm ko sécurité bu ñu fa tegaan ko monsieur le président qu'est-ce qu'on doit faire duñ ko posé wu question dañuy def la ñuy def rek sëñ Mountakha du fi nekk di sëñ Touba ñu ko dégg naan sëñ bi lu ñu war def ci saaga sëriñ wala ci wax lu dul sëriñ bi lu la ko wax sëriñ Mountakha du la wax mukk sax saagal jiw wala dumal jiw wala defal jiw déedéet moom li wax jàmm li def ak mbégteem ak cantam rek xam ne kooku dafa xamul rek sëriñ Touba mi war a lépp xamoon na ko fa kullu man chatamani awlama fa hablahu tawbata wa istislama ku ma saaga moom sëriñ Touba wax na ko bind ko sax ku ma saaga mbaa nga ñaan ci man jot yàlla na ko yàlla soppi te jubale aw xelam jégal ko bu def jégal ñëpp ñun nag am na loo xam duñ ko jégalee mën nañ ko faj te danañ ko faj mën nañ ko faj te danañ ko faj te it àggoo gi fenn fu ñu waxee kenn bàyyi nañ la ak yàlla du à titre individuel du groupe bi saa boo ñu gis rek jekk nañ foo ñu fekk rek ñun jekk nañ waaw fii may tax ak yow ku ñemee na ñëw jekk nañ te ñi ma wér ñëpp foofu nañu àgg bëgguñu àgg foofu ci réew mi nga xam ne réew jàmm la ñoo ko bokk islam ni mu jàngal mooy man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut sallallahu alayhi wa sallam ku gëm yàlla gëm bu su dekk bi da ngay wax lu baax ba nga noppi Sëriñ Tuubaa wax ne yoonu murid li ko war mooy niyyatul xayr wa fi'lul xayr wa qawlul xayr da nga yéene aw yiw di waxu yiw di jëfu yiw leneen loo wax loolu loola bokku ci loolu mooy islam loolu mooy diine ku ci tariix yëpp lu ñu jàngale islam bépp loolu lay jàngale xuulu lin naasi xusnan la alquran wax kon kooku kii wax ji nga xam ne moom moo sooke lii te contexte ba tax mu def ko lii tax ko woon a jóg waaye daf fekk mu jiitu ko wax ñaaw yu ko jiitu contexte bi da koy yee waaye taxatul mu jóg waaye la tax mu profité ci nag wax la mu war a wax bind la mu bëgg a bind kooku nag mooy ak yabaate la ak tooñate kenn defloo ko mu indi nag tuuma ak sikki sàkka ndax nit ñi dañuy wax ne wala fi dañaan wax ne ku ñu ji ñu ndëmb ñu fekk la ngay soññee yére liir yaa tooñ sa bopp ñii toor a toog ci réew mi léegi jàmm rek lañ seq ak ñoom ñu toog ñoom dara le premier ministre Ousmane Sonko ba ma koy recevoir sama kër fii Touba ñu bari ñu mën ko recevoir maa ngi ak photo yeeg vidéo yeeg yëpp mi ngi ci net bi ñàkkul sax gis ngeen ko yéen ñëpp sequñu ak ñoom lenn lu jàmm ñun politique ñu amuñu parti politique suñu parti politique mooy alxuraan ak suñu Touba amuñu parti politique amuñu tendance bokkuñu kenn sequñu kenn daal ñëpp jàmm nañu am ak ñoom waaye nag boo jëlee ñi dooleel ko wuuf ko muy tooñ ay jàmm nga noppi ca mën nañu si sàkk ci yow te ñoom dañu leen tuumaaloon ne ay salafiste lañ xam ngeen lu ne kaay lañ leen ko dégg ngeen ko dina ma gën a xam inventé wu ma ci dara wax nañ ne ay salafiste lañ dañoo contre diine yi dañoo am agenda dañoo def lii dañoo def laa loola nag ku bokk ci ñoom boo xam ñoo ko nomee dooleel ko mu def ñaaw te ñu noppi ca dana indi si sàkka nañ ko weddi tëjale ko fa mu nekk suñ ca noppee rek qui dit rien consent la ñuy wax ku waxul dara d'accord nga ci li ko wax ndax présidence xam nañ la fay génn xam nañ courrier ni damay doxe ci administration courrier boo bind balaa génn day am ay visa yi muy am say chef danañ ko gis buñ ko bàyyee mu génn rek ba dañ ca ànd buñ ci opposé du génn dañ la ko delloo ko bindal ko xam nañ administration ndax jaar nañ ci xam nañ ni muy doxee du lu ñuy jàngal kon nag dañuy te it koo xam ne yow sax tuumaal ñun ñëpp lenn la ñetti mbir ngay tuumaal nit ñi ku ñu wax nga ne borom ñaari tur la ñun xam ñu li borom ñaari tur aw tur moom benn lañ ci xam waaw Maamun Mbàkke sëñ Fallou Sylla jeex na waaye xamuñu juróom ñaari tur ñetti tur moom xañ na moom li ko xam ba wax ko moo ko xam dañ xañ ne da caa bokk daan na juróom-ñaari tur la wala dafa am agenda xamuñu luy agenda ñun suñu agenda muy jaamu yàlla ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun sa jaamu yàlla ak liggéey loolu la ñuy findee amuñu agenda ñun amuñu agenda suñu islam mooy l'islam moom mi xam agenda ba ko judd xëy na da koo xam ba bokk wala ñaari tur yi ñu xamuñu ñaari tur benn tur la ñu xam ñetteel boobu mooy day wax ne ay franc-maçon yi xamuñu luy franc-maçon état boo xam ne kilifa réew la réew muy xaritu Sénégal mu koy tudd bëgguma ko tudd ndax xam ngeen ko tuumal na ko tuumal bàyyam loolu ak ray ma ne mënu ko wees tey nag wax nañ boo wax ne sax diplôme yi wax ne am na ko sax amu ko loolu suñu nekku ci bu ko neexee mu am téeméer diplôme moo xam moom la concerné ay diplôme amuñu soxla ndax lu mu am ci diplôme rek ñu ngi sama gannaaw am nañu ko ëppale fuuf te doxewuñ ko waxewuñ ko kon nag li ñuy ñaan réew mi di ko ñaan mbokk ñu dal danañ ànd ak dal ay républicain lañ xam nañ li xew dàqu leen ko jàng gën leen koo xam waaye dañoo am kilifa surtout am na loo xam duñu ci tàggu suñu kilifa nag ñoo koy fayal suñu bopp ñàkkuñu fay ragaloo ñu te xam nañ réew mi dañu lu neex nag kon un TTC ku ma tudde ngeen baal ma sax li ma ko tuddee tur ñu ko tuddee sax mérité wu ko li mu ndabay ba dañ koy wax am sax mérité wu ko dañ koy wax cumbur puróoñ kuti
cumbur puróoñ kuti la waaw bu doon mbaam sax mbaam day am njëriñ mbaam day am ndax mbaam mën nañ ko sëf mbaam mën ko takk sareet mbaam mën nga ko béye mais ak cumbur amul njëriñ waaw dugal lekk ak génne lekk rek lay liggéeyee puróoñ la mën nañ ko jaay boo dépassé xel dexu gànnaar gi dem jaay ko waaw dexu gànnaar gi boo dépassé woon dem jaay ko te it kuti nu mu la waaw cumbur la ndax cumbur mënta sëf mënta jaay mënta bay puróoñ as puróoñ la si puróoñ da koy jaay amul njëriñ mais puróoñ amul njëriñ la parce que mënta wax ay bëtam baaxut aw laa ma ñoom leeru mënul dara mënta sam gële mënta sam ay xar ba amul njëriñ as kuti la itam ndax bu doon xaj bu mag sax ab xaj mën nga koy def mu lay gardeel mbaa mu lay am na fidélité mais as kuti moom amul njëriñ dugal lekk ak génn lekk lay jëriñ te mën nañoo weesu fii nag lii ñu wax mën nañ ko wees ndax xam nañ li xew te ci réew mi lañ dëkk ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag bëgg ñu gën a dugal ndax ci réew mi lañ dëkk dañoo xam ne bu lañ jàpp ne noppi buur yi dañoo ragal mbaa dañoo xamut li xew ci réew mi lañ dëkk xam nañ li xam li ngeen jàngale njàng daara yi ngeen jàngale njàng yi dugg nañ daara yoo xam ne dugg leen fa kon na ngeen kii wax na nga xam looy wax te lu ci lañ mën a saafara fu fay dëkk xam nañ ko fu fay dugg xam nañ ko ay républicain lañ tam nag xam nañ li république mais ñu ngi artu nag kilifa yi rawatina ñaari kilifa yi nga xam ñoo jiite réew mi ñu réagir ci mbir mi parce que sinon day mel dañ ko cautionné nit boo ko fajee jox ko doole muy agir ca baat ba nga noppi ca day mel da nga ca ànd ndax ñu wut def lu d'accord gis nañ bërki démb ñeneen ñaar ñoo xam ne dañ leen di xeex ci décret lañ jël te nekkuñu fi ay institution lañ jiite ñu jël décret dàq leen te kii li mu jiite du institution ab direction rek la yore direction bu ñu créé bu yàggul rek décret ko fal mën na ko dégommer à n'importe quel moment su suba rek maa ngi dégg ci rajo bi génn kilifa day wax du ma ko tudd mu ne am na genn xale bu ko defoon ku ñu fi joxoon benn institution ba mu waxee lu ñëw ci kilifa yi ak président bi fi nekkoon ca saasa lañ ko wàcce moom nee na ki doon wax ci rajo bi nee na kilifa googu da ko ne ak wàcceem ci rajo bi la ko dégg def ñu sax courtoisie daan ko kaay dañ lay seet dañ ko daal di jël décret wàcce ko ci saasa te li kii wax gën a garaaw la mu waxoon kii li mu wax moo gën a garaaw la kooku waxoon te kooku dañ ko wàcce ci saasa kon nag kii autorité bu ñu ci noppi dañ ci réagir sinon rek am fu ñu leen dëkkale te bu ñu amee fu ñu leen dëkkale te noppuñ ca da leen coûté cher ñun politique ñu contre ñu ci ànduñu kenn sëñ Tuubaa mi dañu àndal ak alxuraan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balo ñëpp ak aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin